ñëw saañ mu ne loolu texet waa saañ la waaye loolu yëkkati saañ si boppam mu ne fa yaala saada li saañ lamma ataahu alfa wa yaala almafaadu li ahlihi lamma staqbaluhu zulfa fa yaala almafaadu li saañ lamma ataahu alfa maa ngi woo texet waa saañ réussir saañ góobu teddi boobu ba mu ko dikkee lamma ataahu alfa waaye wa yàlla saada woo naa teddaanga waa saañ lamma staqbaluhu zulfa bañ ko gàttandoo daal lu ko jàppale jege ko mu jooju wallahi buñ ko xamoon cey buñ ko xamoon waaye dañ koo réeréer suñu bëree si ko waaye loolu moo neexoon loolu da koo neex ñu ñaan ko yàlla defal leen ko waaye seen liggéey foog mu feeñ ñoom mun nañ bañ a feeñ jamono nit yi xam leen lu dul ñenn nit yi dinañ xam ne kii ku baax la woon kii ku yiw la woon kii ku maandu la woon kii ku tedd la woon waaye kii waliwu kaamil la bu ñu xam ko du yomb waaye ku waliwu kaamil la woon te wootoo ko fenn kon ñu ñaan yàlla bu baax a baax di jaale ñi nga xamante ne ñoo gën a àdduna si dëkk bi ak lu ko wër di leen ñaanal yàlla ñoom ñëpp yàlla leeral seeni bàmmeel yàlla dolli yërmande yàlla may seeni njaboot xol muñ yàlla la leen si ñooñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy daa moom dugg aljana yàlla mun na ko yàlla def di leen masaw seeni njaboot di ne lii la aduna moom lii la demal ma ñëwoon aduna moom demal ma ñëwoon ba tax na kenn ku ci nekk sa waxtu ngay xaar bu ñëwee rek nga dem ñaan yàlla buy ñëw nañu fekk si yoon bu baax si yoon bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam insha allahu taala mbokk yi tey la bésub gàmmu semaine bi passé la woon wala suba la ak at bi yëpp gàmmu la ngir yan sallallahu alayhi wa sallam la ñuy gàmmal la ñuy tànte yeneen di jooju mission si kaw suuf risaala bi nga xamante ne yàlla moom la ko joxoon nubuwa bi ak risaala bi gannaaw ba mu ko tasaare wax ko wone ko ñooñam ñi naka lañ ko mun a dundee si période bu nekk si siècle bu nekk si jamono bu nekk moo tax yeneen yooyu foog ñu xam moom mooy kan ak mun a dund topp ay doxinam ngir jamono day soppeeku jamono sax soppeeku nitug jamono mooy soppeeku jamono fu mu nekkoon mu ngi fa ba léegi jant bi xëy fenk daal di def ay quelques heures mu daal di sow suuf baa ngi tàll ba léegi géej bu fi gisoon la ñoo fi nekk doj yaa fi nekk saa su liir ay fekkee dëkk ba xanaa nga fekk ñu tabax ay tabax yu bees daal di defar ay mbedd yu bees yooyu rek ngay gis mu soppeeku waaye suuf baa ngi si place am ba léegi kon nit jamono soppeeku lan mooy soppeeku mooy nit moo tax mu nekk insaan ngir mbindeefu yàlla la kon dafay mën a soppeeku waaye nag ànd ak soppeeku jamono naka lay mën a acquérir lettre bi nga xamante ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko indal moo tax yeneen ci jooju bu ma gisee ñiy wérante ci bésub juddam ndax war nañu màggal ko wala warul ñu màggal ko dafay faral di jaaxaar boroomu xel laa wax de bésub juddam dundal ko bidaa la te ñoom ne bidaa daal mooy loo xamante ne ku ko def safara nga jëm nu ñu déggee xadis ba kullu bidaatin dalal wa kullu dalalin fi naar jàpp kalim lafz kullu boobu def ko loo xamante ne jégg na doy lool te kullu bu fekkee ne boo demee si borom xam-xam usul yi wala borom xam-xam mantiq yi ñoom lu ñuy wax si kullu bëri na du képp kullu lépp lay peeg kon kullu bu doon peeg yëpp peeg na yàlla sax kullu bu doon peeg na yàlla si yenn aay yi boo ko jàngee idan moo tax
yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddam munta nekk bidaa. gis nga bu ñu xaramal mbir wala bu ñu koy daganal dafa yor ay dalil yi nga xamante ne moom lañ war a topp mooy bu si njëkk mooy ad dalil muttafiq alayhi mooy dalil yi nga xamante ne ñépp a ci dëppoo ne lii dalil la bi mën a lii mooy lan moo tax bés boobu la aadama judd bés boobu la ne ngir doomu aadama dundam mu ngi commencé yàlla ba muy nettali ngir màggal juddu bi sallallahu alayhi wa sallam ay leer nag la indi def ko talmiix yan sax nas sarih moo si ñëw qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu loolu kay lu leer bi maanaam léebu ko da ko wax ci déggaas ñu dégg waal yéen yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si génne lépp yàlla borom xam-xam yi bëre ñoom yépp sax nee nañ bi rahma boobu mooy yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye am nañu ko firee alquran te alquran mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran mooy naka la yonent bi mel naka la jikkoom mel mu ne xuluquhu quraanun yamshi alal alquran buy dox ci kaw kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy alquran moo tax ñii ko firee alquran wala ñu ko firee si yeneen bi lépp benn la yàlla ne leen bi gës ci loolu fa bi dalika falyafrahu lu mu si teg wa dalika xayrun mimma yajmaun mu ne si loolu ngeen wane seen mbégte wane seen kontante def ay tànt bu la neexee woote ay mboole bu la neexee def ay bernde di sikkar di wax si jaar yéen sallallahu alayhi wa sallam si bidaatu suratul Yusuf lan la wax alif laam bidaatu suratul Yusuf ku ma koy fàttali alif laam ra tilka ayatul kitaabul mubin mu si teg aywa loolu laa soxla woon nahnu naqussu alayka ahsanul qasas man yàlla dama lay nettali lu gën a rafet ci ay nettali
kan la doon nettali suura boobu noonu Seydina Yuusuf nu mu juddoo nu mu yaroo nu mu màggee nuñ ko def ba fu mu mujje loolu rek la doon nettali ci suura bi ba mu jeex yàlla di nettali jaar-jaaru yeneen ci yooyu yële di ko nettali mu sallallahu alayhi wa sallam am na beneen aaya mu ne dama lay nettali ndax naqus alayka an baa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak dañ lay nettali xibaaru yeneen yi ngir nga mun a am xel bu teey ci loolu yàlla di nettali ay jaar-jaaru yeneen yi yenteel mu sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ñun bu ñu bëgg a def loolu am ñu taxaw na téere loolu ci daal suñu seetaat ñu yokk waxtaan bi ci loolu dafa mën a doon bida lan mooy waaye sax même bu ko defut ndax yeneen sala sal lépp lu mu defut tamit dafa xaram ku ko def dafa xaram loolu du lay boo jàngee usulul fiqh at tarku laa yaani tahrim bàyyi dara lu tax loolu du wane ne loolu tax dañ ko xaramal déedéet kadalika yéen sallallahu alayhi wa sallam màggal na bésub juddam si xadis bu wér ñu koy saxaaba yi laaj ko gis nañ ne yow nu ngay wooree bés bii dafa bëri lool nu ngay màggalee bés bi dafa bëri mu ne zaaka yawmun wulidtu mu ne bés boobu laa judd yent bi di màggal juddu boppam jour bu nga xamante ne moom la judd di ko màggal même yeneen xadis yu Abdul Muttalib di maamam reel na ko gàtt ne dama koy def ngir màggal sama bésu juddu yéen sa loolu xadis yu wér yi nga xamante ne boo demee si kutubu sixaax yi di nga gis ki sa boobu foofu yent bi rey gàtt ñuy laaj ku lan la mu ne dama koy rey ngir sama bésu juddu damay ngénte sama bopp loolu la bëgg a wax yent moo njëkk màggal juddam kadalika saxaaba yi tamit xadisul jaabir saxaaba yi nekk si biir benn béréb si jàkka di sikkar di màgg yàlla ba seeni dënn di jóg yent bi dëgg seeni baat daal di gën a di leen wër fekk leen ñu dajaloo di jàng kar rek mu ne lan moo leen toogloo fii maa ajlasakum lan moo leen toogloo fii mu ne ñun dañoo toog di màggal yàlla di ko kañ si jàmm bu ma yàlla jox muy islaam ak yow mii sa dëkk waaye loolu saxaaba yi def nañ ko loolu kay kuy wut dalil kay ba yëg loolu am na kay lan ngay xaraama waaye nuñ koy defee ñoom duñ ko doon defee noonu dafa mën a bokk fu muy bokkee ñoom duñ ñun duñ ñoom te dafa rafetul sax si insaniya mooy nit ki ne kaay leen ma màggal sama jour juddu kaay leen yéen ñëpp woo naa leen def leen ko loolu dafa rafetul si nite sax mooy bi maanaam dafa bëgg ne kaay leen ngeen màggal ma fal force ànd ak loolu tamit yent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundam ak même faatum dañ ko war a màggal am na ñuy ne waaye bés boobu ngeen di màggal tamit bés boobu la faatu bés bu yent bi ku leen dafa faatu yent bi fu mu faatoo yent bi kay dëddu na ñëpp xam nañ ne dëddu waaye yent bi faatuwut ngir nit ku faatoo doo jàkkoor ak moom di ko niiw booy julli lan ngay wax salaamu alayka ayyuhan nabiyyu kaaf boobu mu kaaful xitaab la nit ku jàkkooroo ngay waxal salaam idan kon deewut mu ngi ak ñun dëddu na yaramam bi dëddu na ngir yaram boobu noonu suuf la minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yaramam bi si suuf la jóge si suuf lay dellu moo tax yaram bi dellu na si cosaanam waaye nag jëmm ju ñu taxaw ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may nuur ba boobu du mos a dee ba ilaa yow diin moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam subhanallah moo tax dañoo mos a laaj benn borom xam bu mag ibnul aqil al hanbali ñu ne ko ba mel yeneen baa gën wala kaaba bi moo gën ñëpp xam nañ ne kaaba bi moom yàlla da koo barkeel baytullahi alxaram allahu akbar baytullahi alxaram néeg bi yàlla bu mu ormal néeg bu barkeel boobu xamante ne chaque
at nit yi bari dañ fay dem di ko màggal di def seeni ponk l'islam muy xaj nga xamante ne rot na ci alquran rot ci xadis ne loolu dafa bokk ci ponk l'islam yi mooy xajjul baytullahi alxaram ñu laaj ibnul aqil ndax kaaba bi moo gën wala bàmmeel neen sallallahu alayhi wasallam mu ne bu fekkee ne danga maa laaj ay xeer yu ñuy defar nii mu ne moom kaaba moo gën naam ida saaltani an mujarradil ahjar ba ma waaye danga maa bu fekkee danga maa laaj jëmm ab bàmmeel bi ak jëmm bu nekk ci biir bàmmeel bi mu ne wallaahi maa ngi waat ci yàlla lal ars walal kursi wala samawati walal aradin walal jinaan walal niiraan wallahi law rajaxu an hada fi qabrihi la rajaxu wallahi yooyu yëpp boo leen qiyaasee woon ak jëmm juy nekk ci biir bàmmeel bi wallahi mu daane leen moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam subhaana dañ koo xamut rek moo tax ñuy taxaw sax di wax ne bésu juddam màggal ko subhaanallah lii gàcce la nekk ne yow jullit di nga fiir waaye nag yenn nii jaru ko waaye nag gàtt alwala la si gën a bëri gàtt alwala wallahi yufassiruna an ayat fi zawahir dañuy tafsir ayat fi zawahir rek ay ñu ngi dalal suñu kilifa bi suñu xarit suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Sarr macha allah dalal ak jàmm Sarr waaw macha allah aywa ay sanatullah wakatu idan ay sanatullah hayakallah idan bismillah Sarr aywa suñu kenn mbokk doom taalibe la muy Mouhamad Sarr jóge ba Dakar ñëw teewa conférence bi ñu ngi lay dalal ak jàmm di la wàccee sa wàccuwaay di ñaan yàlla yoon bi yàlla na ko yàlla barkeel kontaan nañ lool sa teewaay insha allahu taala idan kon yenente jooju de bésub juddam màggal ko mun nañ ko ne farata la mun nañ ne farata la wallahi mun nañ ne farata la si kaw mboole mu jullit ñu daal di ko def ngir amul dalil bu koy xaramal déedéet amul dalil bu koy xaramal lépp amuñ benn dalil buy won ne yonent bi nee na màggal sama bésub juddu dafa xaram amul war a tere ko amul si benn téere amul si benn mbind waaye borom xam ne yu bëri bind nañ di won ne judd yonent sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a màggal même borom xam ne yu bëri si bindi woon yàlla wax nañu ko moom si jëm boppam wax nañu ko moo tax boo demee si téere bu ñu wax xusnul maqsad fii amalil mawlid di jalal bin Suyuti yi mu ngi koy yaatal foofu lool lu tax ñu war a màggal bésu juddam boo demee si téere tamit janal jannatayni fii tafsili bayna laylatayni moo tax Cheikh Nour bu mu waxee ne weeru gàmm moo gën weer yëpp am na ñu koy dégg na loolu lu munta am laylatul qadr te weeru koor moo gën weer yëpp wala laylatul qadr moo gën kii yëpp loolu xam nga dafa am yoo xam ne yàlla dina ko wax boo naree firi mbir boobu si bitam da lay indal ay complications yu bëree bëri waaye da ngay xoolee da nga koy xoolee feneen moo tax borom xam ne dem na bay bindi di comparer entre laylatul qadr ak laylatul mawlidin nabi ban moo si gën moo tax ibnul marzuq mu bindi janal jannatayni fii tafsili bayna laylatayni mu ngi leer na foofu mooy li si gën a bëri mu ngi indi borom xam-xam yu wax ne guddi bu nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam guddi boobu la judd guddi boobu moom moo gën laylatul qadr mu ngeen demee gëstu dama sax waaye nag ñu gaawal balaa timis jot dugg ci thème bi mooy maqasidu risalati nabawiya fi xayaatina zamaniya bi maanaa njëriñu leeturu yent mu sallallahu alayhi wa sallam suñuy dund jamono tey ngir doomu aadama nañ bàyyi xel yàlla jamono lay laaj doomu aadama yàlla waxtu kese la ñuy laaj boo demee yomal qiyaamati yàlla len rek kese la lay laaj waxtu la lay laaj yàlla sax waxtu la ñuy digal ne nañ ko def nañ ko màggal yàlla julli la ñuy digal julli waxtu la inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta kon waxtu la
te puis boo demee yawmal qiyaama tamit yàlla loolu la lay laaj waxtu bii mi la joxoon lan la ko def julli bi lan la ko def awalu maa yusalu yawmal qiyaamati almaru as-salaa fa idaa salaha salaha al amalu kullu kon yàlla waxtu lay laaj doomu aadama kon waxtu boobu la ñuy jox waxtu boobu dañ ko war a màggal na te boo xoolee gis nga doomu aadama yàlla mu ngi wax xayaa mooy dund moom mooy waxtu ngir waxtu mu ngi yem ci 24 heures waxtu mu ngi yem ci 24 heures jant bi mu fenk ak bu mu sowee guddi ba mu ñëw ak fu muy bërsete loolu mooy benn jour te jour yooyu mooy bamtu di nekk ñaari jour ba nekk semaine ba nekk ay mois ba nekk ay année yàlla waxtu boobu lay laaj moo tax yàlla mu ngi jund xayaatu dunya gis nga boo génnee hind xayaat baatu xayaa xaala ak yaa ak ali bu ko xëcc ak taa bi nga xamante ne hamda la haala xayaatum xaa bi 8 la yaa bi ñaata la 10 mooy 18 boo ci tegee alif bi ba xëcc yaa bi mooy 19 taa boobu noonu 5 la ne ko taa 200 kii 400 bi la bi taaw kii la marbut la 5 la haa place haa lay taxaw 5 la 5 boo ko plissé si 19 lan la lay jox 24 muy 24 heures moo tax 24 heures boobu nag yàlla di laaj doomu aadama parce que 24 heures mooy màgg di nekk ay semaine di nekk ay kii kon 24 heures boobu naka lañ ko mën a dund si dund bi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax dafa am benn xadis bu ñëw di wax iqtanib xamsan qabla xams shababak qabla haram gis nga loolu yëpp tamit mu ngi lay wax waxtu ghinaaka qabla faqri sixataka qabla saqamik firaaqaka qabla shughlik xayaataka qabla mawtik lii yëpp mu ngi lay wax importance waxtu mu ne na nga gaawantu si juróom yi balaa juróom yi ñëw bu mu si njëkk def ban la si njëkk ba xayaataka qabla mawtik sa dund balaa nga toxu balaa nga dee kon dund boobu lu fort la si doomu aadama lu fort la si yàlla daal lekk jox ko doomu aadama waaye dund ji naka lañ koy defaree ñun doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax yàlla yebal ko si àdduna yàlla mënoon na ko bañ a yebal fii ngi yàlla lu ko neex mu def waaye lu tax yàlla yebal ko si àdduna bi si monde bi lan moo tax lu tax ndax dafa ñëw rek dem benn risaala ñëwoon dóor ko wane ko doomu aadama yi dem yoonam déedéet dafa am benn mbir bu am importance mooy lan mooy jikko doomu aadama jikko dafa force yàlla moo tax jikko saa su nekk dañ ko war a saytu ngir jikko dafay soppeeku de nit ki mun na baax xëy bon nit ki mun na bon xëy baax ngir moo tax lépp luy soppeeku dañ koy war a di ko saytu di ko defar yow sa tool bi boo ko béyee ba mu sax nga béy ko benn yoon mu set ndax da nga koy bàyyi noonu taw bi bu ñëwee ñax yi day saxaat léegi lan ko war a danga war a jaaraat si kaw loolu mu mën a jikko loolu la war a mel te nuñ koy setalee si kaw mooy ñu topp yent mu sallallahu alayhi wa sallam naka la doon dundee naka la jikko woon gis ngeen sallallahu alayhi wa sallam yéeféer yi nuñ koy bañ yépp Abu Sufyaan bun Harb mooy Saxr bun Harb mooy Abu Sufyaan ba mu demee si Malik Ruum mooy buuru Ruum ba di ko kalaamee yent mu sallallahu alayhi wa sallam ñuy discuter ba mu waxee ba pare buur bi daal di ko laaj Xiraq la yaakaar na mu daal di ko laaj ndax kooku noonu da ngeen xam si moom fenn mu ne déedéet lalo ndax kooku noonu da ngeen xam si moom fenn mu ne déedéet xoolal ak nag lu mu koy noonoo yépp séede na ko ne moo suñu xam si moom fenn moo tax boo gisee kilifa bu toog di fen di wax loo xamante ne amut ngir mun a convaincre doomu aadama sol mbubub yeneen sallallahu alayhi wa sallam waaye fan lañ jëm te loolu moo bëri ci jamono ji tey fexe dajale ay doomu aadama convaincre leen taxaw di fen rek
min bidaa ila nihaaya di loo wax kàcc la. am ñu koy gëm na nit léegi doomu aadama dafay fen ba gëm fenam bi maanaam ba gëm ne fenam bi dëgg la loolu dafay dal nit mooy booy bëral di ko def te ku nga war a roy de noonam ba mu koy seede dafa ne kooku xàmmewuma ko fen ku nga war a roy noonam ba mu koy seede da ko ne kooku de xàmmewuma ko fen loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax moo tax béytu imam ali boobu te mu koy faral di bàyyi xel lu bëri ad dahru fi sarfihi ajibun lu mu ci teg lakinna ghaflatu naasi fihi ajabul ajabi ne àdduna dafa soppeeku loolu yéemu la lu gën a yéemu càggante doomu aadama jikko yi ñuy sopp moo tax benn scientifique dafa faral di nettali ba nit mu ne golo dafa mos a dem si gaynde golo dañ koo boddi woon si àll kenn faalewu ko ngir golo boo ko ñu ne yàqkat la wala dafay faral di wax ne golo bu dugg si toolu jàmbur wala golo bu yor almet moom loolu moom yàq rek lay def rabu àll yëpp daal di ko boot golo bugg a ut nuñ koy màggalee mu dem waxtaan ak gaynde mu ne comme yooyu yaay buur àll bi kaay ma waxtaan ak yow nga dimbale ma sama solution bi mu mun si am solution gaynde bi daal di ko nekk loolu lan la mu ne damaa bëgg ma takk la rabu àll yëpp gis man maa la takk fii nii gaynde bi ne loolu kese la nga mën a def nga mën a am sa xayba mu ne wallahi loolu kese laa mën a def mu ne kon loolu jox naa la ko mu ne waaye nag bi charte nag maa ngi la yow charte bi lan la mu ne bu ngoonee nga tekki ma bu ngoonee nga tekki ma léegi nag ñu d'accord dem si pénc bi rabu àll bi yëpp taxaw golo jiital gaynde di wan ni di yéegal ay la xam nga golo yenn saa yi dafay bëgg a gëree di wan ay la xam di wan di cippi rabu àll yëpp xool kono moo tee gaynde nii ak bu si pénc bi daal di ko takk ba mu dëgër bàyyi ko foofu noonu gaa yi tàmbale di màggal golo di ko màggal rek yow yaa takk buuru àll bi tey yow moom amoo morom ndiki de yow ni nga amee doole nangam ngoon ba mu jotee gaynde bi daal di woo golo waxtu bu jot na nag kaay tekki ma wala faalewu ko di mooyu daal di ko di mooyu faalewu ko mu fanaan foofu bër set wala bi rombaat foofu noonu di jaay gëree gaynde bi ne ko waxante woon nii de mu daal di ko di mooyu mu nekk foofu ba ngoon mbaam daal di romb foofule gaynde bi daal di woo mbaam ne dooma dimbale nga ñëw tekki ma fi damaa joxante woon wala benn kóllëre mu daal di ko fa dimbale ma mbaam xam nga moom tamit yëgul dara mbaam bi daal di ko ñëw tekki gaynde bi toog xalaat mu ne environnement bi nga xamante ne golo mooy takkaate mbaam di tekkiwaate mu ne àll boobu mooy ban façon àll mu ne moom gedd naa foofu noonu si jamono boobu lañ toll nii ay golo yuy takkaate ak ay mbaam yuy tekkiwaate te doomu aadama lañ war a doon nit lañ war a doon nit al insaan waaye nag roy ku ñuy wax insaanul kaamil mooy nit ku mat mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallahi jibril ba mu ko dikkalee mbir yi sonal ko lool xoj ko iqra bu dul jeex mu tiit daal di rëcc dem ci xadijata mooma dimbalu dox naa de zammiluuni xadijata tasiluuni yaa xadija yonent bi ne ko xadijat ne ko mu ne lan la mu ne wallahi man de rab laa gis de njuuma laa gis de boo ma dimbalu dinaa dox mu ne wallahi doon mu ne la tax mu ne yow ma soo fas ci kóllëre subhaanallah yow ko xiif nga lexal ku jëkkëram faatu nga daal di ko dundal yow mosoo dagg mbokk mu ne wallahi yow doo dof xoolal jikko yi ñu koy wax mbir yi ñu koy séetal te loolu fekk sax nekkagul yeneen bi ngir mission bi motagul jamono jooju jibril ba mu koy kon lan la wonoon ay nit yi nga xamante ne xamuñ ko woon xamuñ ne moom mooy doon yeneen bi lan la leen wonoon ba ku koy seede rek lu baax nga koy wax doo focc kóllëre doo dagg mbokk ku xiif nga daal di ko xoolal loolu waaye jamono bi ñu toll nii focc kóllëre rek wax ak nit ju bëgg nit mu dem war la mbokk ba muy ngeen nekk bu muy neex ma nekk dara rek daal di focc mbokk daal di dagg mbokk bu dem sama yoon jël sama yoon mbokk te si jamono boobu lañ nekk
kon nañ delluwaat yenent bi suñuy biir nañ ko dund nañuy dund jëmm jooju mu yent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy jëmm ji nga xamante ne buñ ko doon xool di wax ay qualitéem ci àdduna di ko imaginer dafay jëkki doon moo tax Michael Hart benn écrivain américain moom moo bind téere bu ñuy wax Xaaliduna al Mi'ad mooy téere bi nga xamante ne daf siy indi téeméeru nit ñi nga xamante ne lu ñuy def ci àdduna du mu sa fay téeméeru nit la indi ci àdduna loolu ci gis-gisam moom ci recherche bi maanaam ci gëstum bu yaatu mu dund mu jàng seeni jàngat seeni dund jàngat seeni histoire jàngat seeni mbir mu indi téeméeri nit ñi nga xamante ne nee na ñii seeni mbir dootul fay ci àdduna waaye xam ngeen kan la teg ci boppam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom nekk woon jullit de chrétien la woon ba mu defee loolu daal di mool anglais la ko bind ñu traduit ko ci en arabe traduit ko ci yeneen ci nit yi daal di ko jàng coow bi daal di bëri gars yi daal di ko mere chrétiens yi mere ko juif yi mere ko yeneen kii yi mere chinois yi mere ko ak yu mel noonu ñu daal di woote benn congrès bu rëy rek mel ni congrès bii rek ay savants yu bëri daal di ñëw taal mu ne yow lu nga def waaye ba ñoom yépp ñu toog mu daal di dugg ci biir saal bi mu ne dégg naa seeni coow yi lu ngeen di wax dégg naa ko mu ne waaye koo xamante ne mu ngi juddoo foo xamante ne amuñ civilisation amuñ xadaara ci àll kertenem la judd muy Sahara désert sàmm gëlëm lañ xamoon ak ay xar ak yar ay tàndarma loolu lañ xam bokkul ci romain yi bokkul ci perse yi bokk ci hind yi bokk ci chinois yi même bokkul ci nit ki ñuul yi éthiopien yi ngir éthiopien yi am nañ xadaara muy buur yi fa nekkoon Bilqis kadalika bokkul ci kenn ci ñoo yële mu daal di juddu ci benn Sahara ñett at ñett ba muy tàmbalee mission ba fukki fan ak ñett la def fukki at ak ñett la def fu mu juddoo mu daal di toxu dem feneen ñu dalal ko mu daal di def fukki at mu daal di faatu mu ne banaa benn siècle nitam yi daal di jël Europe àdduna bi yëpp bi maanaam ñeenteelu xaaju àdduna bi yëpp daal di ub Rome daal di ub Perse daal di dugal diine ci biir Afrique muy tasaaro rek te ñoom yépp amuñu xadaara ay gëlëm lañ doon sàmm ci biir Sahara bi mu ne ndax loolu noonu lan moo ko ko may loolu noonu lan moo ko ko may loolu la leen laaj mu ne loolu noonu lan moo ko ko may kenn amul lu ñu wax mu ne lan rek moo ko ko may muy dëggu ak jëm lu mu def muy dëggu ak jëm lu mu def daal ko loolu fu ne na ko muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaa alal kuffar rahmaa'un baynahum amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuuna kullun amana billah kon yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa njëkk gëm boppam moo tax nit ki boo naree roy yéen sallallahu alayhi wa sallam da ngay njëkk gëm sa bopp man lii nii laa war a doon mu nekk lu dëgg si yow mu mun a nekk mu war a nekk nag ay naxaate maanaam nax doomu aadama yi pour ñu gis benn kar kanam si yow daal la gëm loolu naxee la naxu doomu aadama yi de sa bopp ngay nax moo tax benn borom xam ne dañ ko waxtaan laaj mais waaye ñuy nax doomu aadama yi ñu leen di gëm di leen topp mu ne naxuñ doomu aadama yi de seen bopp lañ nax ngir ñu leen di gëm lu déggu la leen woon ngir ñooñu dañoo déggu loolu si moom man loolu dañ koo gëm si moom comme bu fekkee ne moom da leen naxu leen boppam lay nax moo tax waajoo ji nee na kooku noonu du dafa dëgg gëm lu muy def moo ne loolu moo ko may kon ñun bu fekkente ne bëgg nañ doon dara si àdduna loolu lañu war a def moo tax doomu aadama gis ngeen salaa salaam ba mu jógee Makka dem Madina mu bëgg a indi dawlal islamiya mooy république islam mu bëgg koo créer xam nga yan étape la tàmbale yan étape la tàmbale étape bu ñu njëkk a tàmbale dafa fexe saxaaba yi nañ doon benn tanité al ixaa mbokkoo benn waa Makka mu nekk benn mbokk waa Medina lu si gën a jaa doy waar da nga gis kenn ku woccu jàpp ñaareelu soxnam jox ko keneen si waa Makka loolu man dinaa ko def keneen dina ko def am ñaari soxna ba ñetti sa benn xarit ñëw amul mun a xaaral ma wocc benn bi moom mu tax ko man duma ko def keneen du ko def si ñun ñi
te yooyu ñooñu def nañ ko ngir lan nit ki mun a dal xel, ngir soxna day dal loo xel doomu aadama. ku am ñaari tool bàyyi sa benn tool bi jox ko sa mbokk di mu koy béy. man maa am sama toolu màngu defar ko ba mu baax ak bu nekk may witti ay tonne den di ko jaay am sa ay millions. lu muy dund sa am mën a jëlal sama tool bi ma may la ko, ndax gis nañ ko koy def léegi. màngu mu daal di ko lekk waaye may liggéeyal ba mun a financé boppam. Tijaan la man murid la ma ne sallallahu alayhi wasallam muslimun kese la tuddee woon. am na waa muhaajir, am na yeneen ñu jóge feneen ñi ki ñoom Salmaanul Farisi Perse la jóge ñoom ñi ki man sa bopp ibaad salafi yi ñun ñëpp kenn ku ci nekk mën ngaa am lu mu fu nga féete, ngir kenn ku ci dafay am sa méthode bu ngay jaamoo sa borom. même saxaaba yi loolu amoon na seen dund. moo tax imaamu Malik ba muy bindi Muwatta téeram ba dafa dem diisoog buur ba Abu Jaafarul Mansuur di diisoog pour nu muy bindee téeram. Abu Jaafar Mansuur la ko wax jannib shadaida ibnu Omar wa suduzat ibnu Mas'ud wa ruxas ibnu Abbas. kon kenn ku ci nekk ci ñoom dafa am méthode. mais na nga moytu taru ibnu Omar ngir yoonam lañ ko moom dafa métti woon lool ci biir boo moom lañ ne sax yent bi fu mu jaaroon sax sumi dàll moom tamit loolu lay def bu dee woon a yent bi toog ci benn garab bi def sant ko yent lu mu ko sant mooy julli ak koor gi benn woon. mais yooyu yëpp dafay ilzam boppam bi maanaam waral loolu ci kawam di ko def loolu méthode diine la waaye yàlla tegul loolu ci Mas'ud moom dafay indi yuraar mu ne wa ruxasi ibnu Abbas moom dafa bëggoon lu yomb. ibnu Abbas lu muy xaramal bëriwul te moom moo nekk xibral umma tarjumaanul Qur'an. ibnu Abbas waaye loolu lan lay jàngale kenn ku ci nekk dafa am méthode bu muy doxe loolu dafa wala bi ibnu Abbas moo gën bi ibnu Mas'ud dañ ko doon wax déedéet. kon ñu tax ñun ñu koy def dañ ko war a dund bu baax a baax. moo tax bu ñu wax ay qualité am ak ay mbiram suñuy jamono ji tey dañuy gis lépp lu mu indi lu mu bëggoon si ñun dañ ko bot di bàyyi ko. yéen sallallahu alayhi wa sallam bu reyoon gàtt xam na lii yàpp la ndeysaan dafa doon bëril ndox bi lool. lan moo waral loolu ngir dëkkandoom yi kenn ko ci nekk yenn saa yi sax am noonam ñi koy garawali si loolu la waaye moom mbaaxam la. ñun tey ngay gis nit ki nekk si biir këram togg lu neex cinam bi di xeeñ. am na benn dëkkandoo boo xamante ne wallahi sombi bu mu togg sax amu ko
nga daal di lekk ba tënk njogonal loolu dañ koy def ñun tey moo tax subhanallah buñ delluwaatal jëmm jooju lum ñu indaloon si àdduna ñu ngi si pertaange mbokkoo ba yenn sala sallam surtout ma mbokkoo ba subhanallah gis nga gazwatul Xaybar ba ñu defee xunt ba wërale ko Madina solution si guerre boobu noonu ku tudd Salman al Farisi moo leen indal solution mu ne ñun de lu mel nii bu faral di ñuy daal dafa dañuy gas pax wërale ko ngir benn jàmbaar boo xamante ne kenn ñemoo ko woon ci jamonoom daal di ñëw tëkku yenn sallallahu alayhi wa sallam tëkku ko ay tëkku kenn ñemewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi mu ne aljana lañ jëm kan muy jóg kenn jógu deretu mbokk daal di dugg ci Seydina Ali mu daal di dëb ci jàmbaar de déedéet saxaaba yi ñu nekkoon jàmbaar bëri Seydina jàmbaar ketaate na ko waaye Seydina Ali lu ko yëkkati daal di jóg tëb yéen salaa salaam dem na ba xam ne lii di solution mu soog koo bàyyi mu daal di jóg gis nga mbokk noonu lay def te saxaaba yi ñëpp a ngi foofu kenn jógul woon keroog gëm nañ leen saa salaam de gëm nañ ko wóolu nañ ko ay jàmbaar lañ waaye mbokk dafa gën a foor mbokk dafa gën a foor surtout ma mbokk bu ànd ak diine mbokk boo xamante ne yéen a bokk benn pas-pas dafa am deret bi am pas-pas muy ñaari mbokk yu dëgër mooy uxuwatu fi diin uxuwatu fi dam dafa dëgër mooy moo gisee mbokk yi jamono ñu toll yow nga bokk benn diine benn ngëm-ngëm benn sëriñ boole ci benn deret bii di boddeeku mbokk yàqu na di boddeeku du fi jeex ci àdduna bi foo dem nag am na waaye dañoo waroo yenn sallallahu alayhi wa sallam lu mu ñu indaloon wallahi dañ ko waroo moo tax mam Serigne Touba Cheikh Ahmadul Bamba huwa alxadimu lal xaadimu bi dawaamihi li xidmati rasulil arabi wal ajami ci ñi benn mbind yoo xamante ne dañ koo def si Serigne Touba si xasida bu ñu wax rayxaanul qulubi fii madhi xayrul xadim mu ne huwal xadimu moom mooy xadimu rasul lal xaadimu nekkul xaadim déedéet ala wadni fail la laysa ala wadni fail mu ngi na ala wadni bi sifatul mushabbah la moo gën a fort mu ne moom mooy mbindaan bi nga xamante ne mooy xadim waaye nekkul mbindaan boo xamante ne moom mooy xaadim lu tax bi dawaamihi ngir sakkoo nekkam li xidmati rasulil arabi wal ajam di dundal di liggéeyal yenn sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne moom mooy yeneen tib arab yi waaye mooy yeneen tib nit ku ñuul waaye mooy yeneen tib yeneen xeet Ahmadul Bamba ba muy dem géej ba bañ ko sonalee amoon na ay taalibe yu dëgër yoo xamante ne nekk nañ foofu noonu waaye njabootam yi kan la leen dénk woon mooy rakkam maam Cerno Ibrahim waaye kon ndax Serigne Touba mbokkam yaa ko xeexoon mbokkam xeexu ko déedéet mu ngi koy dénk mbokkam koo xamante ne moom la bokk ak benn deret maam Mahram mooy seen maam ñoom ñëpp kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax àdduna bu mu tax àdduna neex ba ngay jëf yenn jëf yi àdduna si yéen sallallahu alayhi wasallam la gën a neexee te bëgg ko bu ko neexoon mu nekk milliardaire bu ne ko neexoon mu nekk buur bu ko neexoon mu nekk ku gën ku ëpp waraawadathu ljibaalu shum min zahabin fa araaha ayyama saman doj yépp
boddeeku nañ dañ ci ñoom ne jox ñu ndigal ñu nekk ay jamaa nga daal di jël nekk borom alal mu daal leen delloo ab delloo ngir loolu du sama mission du alal moo tax ma jóg déedéet du nekk buur moo tax ma jóg ngir waa Makka bañ ko woowee ne ko yu ngay wax nii bàyyi ko bu fekkente ne buur nguur nga bëgg ñu def la suñuy buur nga nekk duñu jiite bu fekkee nga alal la bëgg ñun ñëpp ñu compo suñu alal ñëw jox la ko bu fekkee ne soxna nga bëgg ñu xool suñu doom yi gën a rafet jox la ko waaye mu daal di ko delloo loolu du loolu moo tax mu jóg defar doomu aadama moo tax mu jóg defar doomu aadama moo tax mu jóg ngir defar boobu noonu dafa am résultat yowmal qiyaamati dañ koy laaj ndax motal nga ko waaye bala wallahi qad ballaga wallahi moom de motal na mission ñun ñoo des ñun ñi war a apporter mission bi ñi war a dund mission bi ñun ñoo des moo tax nañ beesalaat jàngaleem fu ñu dem nag moom la ñu war a wax ngir moom buñ koy wax dañ koy mën a dund moo tax suñu mag yi fu ñu nekk moom lañ doon dund moo tax borom daaru salaam dafa faral di wax ne benn xasidam huwa al abdu alladi la abda gayruhu yenti salaam kese moom mooy jaam bi nga xamante ne amul beneen jaam bu dul moom huwa saadiqul masduqu fi kulli xaalati moom mooy ku dëgg si bépp mbiram yenti salaam ku dëggu la moo tax ku ko rey rek nga nekk ku dëgg moo tax ku ko rey rek nga nekk ku dëggu moo tax wallahi léegi bu ñu gisee suñu mag yi ni ñu doon dundee yeen sallallahu alayhi wasallam dafay jéggi doy ci seeni xasida waaw moo tax suñu sëriñ cheikhul islam mawlana alxaaji ibrahima Ñas bi nga xamante ne mooy saaxibul fayda mu ngi nettali ne ñun buñ bëggee dund lu neex lu am lenn rek mooy solution mooy yeen sallallahu alayhi wasallam mu ne Afrique bi du yaakaar kenn ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaaruñ kenn ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñun ñeneen sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp lum ñu wax ñu def lu ñu bàyyi mu tere ñu dund ko ba doon ko kon yu jàngale yooyu la ñu war a jëlaat di ko jàng loolu nañ ko bàyyi xel bu baax wax timis dafa jot ah asira incha allah bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye yàlla lii la def suñu cër di jéggalu bu baax a baax ngir bëggoon nañ mu gën a yaatu kilifa yaa ngi toog ñu déglu te ñemewuñ wax loo xamante ne jëriñ ko ci téere ci alquran wala ci sunna wala ci waxu borom xam-xam yi waaye di ñaan yàlla rek luñ fi wax yàlla doon lu dëgg ci ñun balaa mu nekk lu dëggu ci yéen yàlla nañ ko njëkk a dund yéen ngeen mun koo dund ngir nit ku lu muy incarné na ko gën a wone naka njëkk a doon balaa mu joxe ko koneen kon loolu day nekk naxe te ñun alhamdulillah maam Alpha Samba naxuñu maam Alpha Xama naxuñu moom lépp lu mu dundoon dafa dëggu ci moom suñu waajur Alpha Xama moo tax newoon nañ ci biir dëkk bi këram moo nekkoon tribunal ngir dëggu nit yi buñ jàppante woon sax ay kilifa sax buñ jàppante woon dañuy wax ne nañ ko yóbbu kër sëñ ba ñëwee foofu ñu doxal lépp nit yi daal di jubuwaat ñun ndax lu tax duñ indi jàngale boobu ñeemale ko fi comme ñu ngi noddu wa ma zalika allah bi aziz bi hadal qadri kifaya wa sallallahu ala nabi lumi habi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw jërëjëf comme nodd nañ ba pare waaye yàlla nañ yàlla may dëgg ak topp Seydi Haaji Malik Si radiyallahu anhu dafay wax ne wa kaana sizu wasiyal asl muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karami yonent bi ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi kon kooku ku ko topp di nga jub kooku ko topp ku dëgg ngay doon kooku ku ko topp roykaay ngay doon kon jërëjëf ci kàddu yi kon foofu rek lañu war a toll delluwaat jéem a teg fa suñuy tànk tey jéem koo roy
parce que moom lañu yàlla santaane laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana ku bëgg a texe àdduna ak ku bëgg a texe alaaxira boo nga topp yoonu kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ay déwéni déwén ay déwéni déwén ay déwéni déwén yokk ba yokk incha allah ñu waajal timis bi bu ko defee ñu dallu ji bu ñu xewloo ba pare ñu dellusiwaat rek incha allah